Dafuñu jinna jappuñu Sénégal lañuy nek di manipuler gaay man dama leen di warax wan tok di nan sama attaaya xam nañ wuyu banday bayam xam nañ bu baax ñan lañuy attaquer ak ñan lañu attaquer lañuy dof dof lu mel dofuñu man nak duma wax ak ay genre LNK ak ndax aw bokuma ak ñom niveau Mansour Fayla Dakar ma mom mu wo ay frère ramak ci seureum daw leen wuyu sama nday ma xam ngeen mola il paraît que kawla kawla dama leen wax ak mom wala Marème Faysal wala Macky Sall mais man awma tant ci mbalit bi ni waxin len gay buñ fucking yoy awma sen jot duma len deglu taluma len dulna dul ba dugal ba wax ci bugan réunion bum amone ak bugan alors lan moko téré guéné réunion ana réunion bum don wax bugan time aji bugan mo ñëk ñam aji sar jox ko 500,000 kenn mënu ko dindi bugan mo ñëk ñam aji sar jox ko 500,000 mars jamono ci tang la mars avril tang mi ngi site mi ngi ñam aji sar di site ci kawam di xegn aji sar moko wax ne bugan di xegn niw ci kawam 10 ak deñum bi ñakuto xep di tang aji sar lolu nit mënu ko dindi Sénégal bu asaman ci yëngu suuf ci di xotteku du tax ma changer ci discours bob parce que luma dégg la du luñ may wax du luñ ma netali bogan ñam na aji sa moko ñëk ñam ci système yoy nonu te dégg ngeen ko mu wax nako ne sétina aji ñëpp génn nañ ko ne bugan sétina aji sar fan la ko séti jé aji sar moko wax dégg ngeen waji di wax naan ay pourtant aji sar néna bugan sétsi nako ñen fogg ñun lañuy tok di waxantu ni ñun dañuy wut lu neex kenn lu ñuy wax kenn mënu ko dindi 17 millions de sénégalais lu mu wax kenn duko tegg duma door fenn nak de arrière ginaaw deug lu leen de dama man duma feug fenn muy tak may dem xol ba xam tak nam takul damay dox motax kuy dem ci live di wuri mola est ce que dina ñew lire duma lire damay feug dox door dox man loolu lañ ma jangal écrase et marche formation militaire écrase et marche ratatatatatat damay continuer dama fa ñaat di xol ki deena ki deewul de sama coup kel du fa taxaw koku na len lar duma ko ñuy déstabiliser wala ko ñuy wañi wala ko xamni ay sen mbeb moy tax ma taxaw bugan ñam na aji sar jox ko 500,000 bayyi bugan mënu ko tegg motax ñi ray sen bop fu nekk ni parce que ñi ngi dem tay di doul Ousmane Sonko sen media yi ño nek di doulo Ousmane Sonko ay dañ koy auditionné dañ koy nangam di fen yeb ay fen la boudé man a des kilomètres de Sénégal du Sénégal ma nek Canada di wax lu dul dañ ñom journaliste yi nek bir Sénégal di wax lu dañ kon ngeen xamni ñun fiñu jëlé sañ information lér na nañ dofu sa yu ñu waxé ñom ñu daw jaaré ci ginaaw Thank you.